mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy nuyu kilifa diine nuyu kilifa aada yi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité ñaanal ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw ñoom itam suñu borom defal leen tawfeex bañ delluwaat seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon di am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su nekk jàkkaarloo ak kenn koo xamante ne nee naa leen buñ jàkkaarloowee ak moom lu war la ndax ku wax la combat royal xam ne gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ne def na ko ci waral ginnaaw combat bi dañuy ñëw seet si ko ngir waxtaanee lépp loo xamante ne rek xew na ci làmb ji Serigne Mor mu Serigne Babacar dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi sëñ Mor. sunu jaara maa ngi lay fay baax di wax ginnaaw ba ma sant yàlla ju seen ci bi sant suma ñaari waajur sant suma yaakaar ak laax tamit sëñ Babacar si bu ñaan yàlla yokk leeram taas si barkam ñuy waa Sénégal ñëpp di bal ak ñëpp di bal ak ñëpp di nuyu waa Parcelles Assainies 1 bi 26 suna carte déggoo interset fi ma juddoo màggee fa yoroo fa ba yàlla dootee maam Makad Mike di sant waa ma képp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. ginnaaw bi ñu la nuyoo itam dinañ la félicité bu baax a baax ci ndam li nga xamante ne am nga ko. gis nañ combat bi fi nga xamante ne foofu la tolloon ci yéen ak tamit li nga xamante ne dañ ngeen ko ci waaye sëñ Mor tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne rek moom moo jot a xew muy combat royal bi nga xamante ne génn nañ ci gis nañ li nga xamante ne noonu la demee tey boo ñu doon résumé rek combat bi li nga xamante ne moom moo ci xew. waaw li si xew mooy sant yàlla baax na ku jot sa bopp moom lu lay jox da nga koy jël Modou Lo daa dama di wuti ànd ak ay mbokkam Siteu dem di wuti ànd ak ay mbokkam suñu borom jox ñu ndam ak anam bu ñu ko joxee xëy na moo neexu ñu bari ndax jàpp nañ ni Siteu bu arbitre sifflé dina taxaw jëfante ak Modou Lo wante yàlla dogal na def loolu. lu mu def. Siteu ko moo raw ca arène nationale yàlla xam na ko. su taxawoon xëy na làmb dina gën a gaaw dina gën a neex mais noonu la ko yàlla dogalee xam nga ñu ngi koy encouragé bu baax di ko wax moom champion la ndaanaan la. démb diggante nag DG bu Siteu di suma xarit di suma lépp xam nga dara ñaaw daal sant nañ yàlla bu baax si ndam ni mu demee muy lu am solo sëñ Mor comme ni nga ko waxee combat bi dañoo seetlu ne que avant combat bi coow li dafa bari woon mais après combat bi tamit coow li dafa bari lu tax waaw c'est normal ñaari mbër yi seen doy moo toll foofu ku wax Siteu jàmban képp nekk si ginnaaw John Waar ku wax Modou Lo Parcelles Assainies gépp topp si ginnaaw ñu bëre combat bi muy soo commencé ñu dañ ko xeeboon ñu dem ba combat di gën a jóg def 15 jours 1 mois combat bi nekk combat dëggantaan ñu dem ba si bis bi cool ñu cour ñooy esat xam nga 90% yëpp koo waxoon daan Siteu moo tax bu ko jàppee la mu jeex mais li si lax suñ bari na yàlla sutal nañu mel ndam sat nañu yàlla baax a baax mais dañ doon xeex Modou Lo comme c'est pas possible mais loolu am na problème zéro nañ ko ba jëlee na si ndam li may wax sama waxu démb sama waxu tey roi bi ku muy déranger di nga dee ndax couronne bi moom dañ koy bàyyi ak lam insha allah sëñ Mor ñëwaatal na nga ne roi bi ku muy déranger di nga dee ndax dañ ko bàyyi wala làmb insha allah couronne bi da ngeen koy bàyyi waaleeg làmb ji ayca dinañ ñëw ci couronne bi ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu Modou waaye bu ñu taxawee ci làmb ji sëñ Mor keroog arène nationale gis nga làmb ji ni mu demee comme ni nga ko waxee coow li bëri woon na ñëpp ne Modou mooy favori keroog bi Modou ñëwee stade ba simeeku ñu bëri dañ ne état bi nga xamante ne moom la Modou indi rek baaxul avant làmb ji ñu bëri bi ñu ko gisee dañ ne Modou dafa diis contre Siteu non waaw xam nga nit ñi moom mënoo xam sa gént ba pare ñett sa géntu morom mu dafa am ay coach yu mag ay professionnels yu mu àndal ci combat bi liggéey ñoom pendant 6 mois 3 mois ñooñu état bii moo ñu doy si combat bi moo di indi état boobu te ñun ñu dem fekkee combat contact Modou Lo xam na ni poids bu mu yor poids bu baax la attan na ko xëy na làmb moo xaw doy waar tey Modou su ñëwoon jàpp si du ma ko daan kenn dox poids bi kenn dox formam xëy na lu mu demee nii moo war a détail yu bari mais poids bu mu yor moo ko moom mu am ay di professionnel ànd ak ay professionnel ñu yor ko teg ko si code mu ñëw indi poids bu baax poids bi dal na suñu xel te Modou benn poids bu ñu poids bi kon day gën a ñaaw sax ñu gis Modou loo xam ne mosu ko dal ci carrière am mooy mu dem ardo benn ba ñaar ba ñetti yoon Siteu nag maa yóbbu ardo Modou Lo rek doy na ndam de non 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 bii mooy deuxième fois Modou dem ardo si carrière am contre Eumeu Sène dem na ardo 2013 Modou Lo dem na ardo bii mooy deuxième fois mu demoon ardo mais dem ardo après lan mooy ardo Gris Bordeaux muy bëri Eumeu Sène ñaata dem ardo mais Modou Lo ñëpp dañ koo bàkkee xeex tey yaakaaroon nañ ne kenn mënu ko ci xeex bi waaw xam nga booy kenn du ko touché mais booy xeex te ki ngay xeexal taxul nooy def ni ku ñuy xeexal taxul nangu taxul moom moo ne woon su arbitre sifflé ma suul samay tànk ne ngeen sama yaram mais suul tànkam ne nga ñu yaramam moom daal yowoon ca jour boobu su fekkoon daal suul tànkam ne ngeen yaramam
bi lay kenn du ko waxati leneen la ñuy wax. ci biir bëre bi gis nañ ne que am na loo xam ne jot naa am ñu naan 4 appuis dafa am Modou dafa teg poitrine Modou dafa teg mbagg ak yooyu yëpp am ci biir yéen bi ci biir combat bi yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak Modou bi chute bi loolu noonu amee ci biir combat bi naka ngeen ko dundee. waaw combat bi sit amul njaax moo am. maanaam Siteu ci côté am tamit dafa laal suuf. waaw boppam dafa laal suuf. Siteu boobu dafa laal suuf. mais lan moo tax bu Modou bi rek lañ gars yi focaliser wu génnee mbagg bi. waaw c'est parce que soo xoolee benn angle bi angle Modou rek lañu wane. mais su fekkee dem nga si VAR 4 angle yëpp lañ lay wan. bopp Siteu dafa laal suuf Modou deful 4 appuis. ndax loxoom mu si kaw bopp Modou Lo mais épaule Modou Lo moo laal suuf. njaax la. ñoom ñaar ñëpp kenn daanuwul. ci combat bi itam gis nañ mystique bu bëri bi nga xamante ne feeñ na fa parce que avant combat bi yàgg ñaankat yu bëri doon nañ wax ne que 4 appuis day am 4 appuis day am 4 appuis day am 4 appuis am na ñu ma ko déey. avant làmb ji ñu bëri déey nañ ma 4 appuis day am. dinañ dem VAR et tout ñu ñëw ba si biir làmb ji mu demee noonu. tey ki nga xamante ne moom mooy Siteu continuer bëriwaat ak Modou Lo am ci moom ndam par avertissement. mu nekk loo xamante ne waa jàmm gën ànduñu si de parce que nee nañ ñoom ñoo daan. ñun ba ñu si làmb xam naa làmb ñu muy demee ñun. ah ba ñu dem esat xam naa làmb ñu war a demee yëpp yàlla xam na ko ñun combat bi def na suñu mës a def si làmb parce que nag suñu waxtee dëgg si ne musique képp dong la amoon si combat bi. man rek samay millions laa def si combat bi. kon combat bi jaralu la ma lu ma mës a def si combat génn Sénégal. génn naa Sénégal maintes fois si combat bi. kon man combat bi am na fu ma ko tegoon bu baax a baax a baax a baax. parce que ki ngeen doon bëreel tamit mayu leen dara dafa fat fépp. du woon moom kasa sax. su fekkee moom kasa muy bëreel kon kenn waxtu ko benn jooy leen koy jooy. mais ñu dugal seen loxo si combat bi te bokkuñu si moo bari. dégg naa am na ay mbëri doon saraxe pour Modou daan xëy di génnee sarax ay mbër ak promoteur ak journaliste ñëpp. ñu ngi woon si ay journaliste ñëpp. nga lam la yàlla ma yàlla ba laa bëri ay naafeeq. ñu ngi woon si lam pour mu loo daanu bu ñu fàttali def nañ ko. mais est ce que nekkul 5 millions yi Mbañaa xarañ loo waxoon moo tax tamit gars yi def nañ ko Bombardier def nañ ko Yékini mais ak mo loo du réussir. Modou Lo balaa kenn du ko sàmm si réew mi di nga wax lu set wecc. du nangu saraxu kenn. loolu fa mu leer. lamb fi te koy def ak fulla ak fayda ak jom ak ngar mi. Modou Lo am na fulla bi am na fayda bi am na fit bi am na jom bi am na ngar mi bi. ñu koy ñaal duñu ay ragal. incha allah rabi fi ñu bëgg mu egg ak roi bi na fa egg roi bi. te nag bu ñu fàtte Modou Lo mooy def presque 20 ans de carrière 3 défaites ñaari mbër kese ko daan loolu bu ñu koy fàtte. mais ñi dañoo bëgg fàtte jaloor yi mu def si lamb. li des génération moom li mu loo def si roi bi benn mbër du ko def si roi bi. te roi bi peut-être 4 ans appareil kenn wax ko defaat. ñun Modou Lo defal ñu lépp ñun noo ko deseel. tey su ko neexee gàcce nga lam mu bàyyi lam su bàyyi lam ñëpp noppalu noppalaal ay supporter am. loolu amul problème mais ñun moom ñu ngi si ginnaaw Modou tey ak suba ginnaaw suba. avant combat bi ñi ànd ak Modou dañu fokkoon ne que bis bi day yomb parce que nag man ci li ma jot a dégg lu bëri dama jàppoon ne que combat bi bu arbitre sifflé rek Modou day taxañ Siteu teg ko ne. mais gis nañ keroog jafe-jafe yi nga xamante ne Siteu indil na leen ko ba pare sëñ Mor Siteu dafa ñeme Modou man keroog seetlu naa ci géew bi loo xam ne mbër musu ko def mooy fekk ko mu taxaw nga jël ay affaire di ko sotti mu bàyyi mu sedd lan moo tax. waaw parce que xam nga tamit ñoom dañ ñëwoon pour yàq bis bi rek te mooy bu raasiroon bis bi yàqu te Modou nag la kilifa la am na expérience mu géré wu déstabiliser ko yombul mu ñëw géré yëpp si la tooñ na ko maintes fois fekk nag mu taw ñu ko sànni ci tànk yi yooyu yëpp ñu ngi koy def ñu ngi koy gis suñu kanam mais moom ñu ngi géré def lu mu war a def xam nga ñu calme man li ma gëm ni Siteu ñeme na Siteu ñeme na Modou Lo mooy arbitre ne pib mu samp jaaga ni ko kan rayante ah mais rayante raag am na de lan mooy raag ah mais ay raag boo xam ne bu arbitre sifflé Modou Lo bu tegee benn paa yaa ngi si ginnaaw saakoy toog su la dàqee nga dem si ginnaaw VAR bi taxaw mais li ma gëmoon mu taxaw si digg jéew bi ne ko kaani deew am njaay joxul jóg billaay walaay bu ko defoon wàcc ñu ñoo ko gën pare fop fuuf làmb dama koy def ñoom fi ñu tegoon ko ñu yóbbu nañ ko fi ko raw fuuf ñu xëy na jaam ak pexem yàlla ak dogalam ko ñii la ko yàlla bëggee woon làmb ku koy def dëmm mooy làmb mais olof dane jinnee man dëmm te dégg naa Siteu ba muy ñëw rab bi nekk janwaar Sangomar moo ko jox li mu indi de kon de Sangomar lu mu ko jox baaxul lu tax nga wax ko defet dafa jëlee di ak i daw defet ak i daw la jëlee si stade bi kon Sangomar lu mu ko jox baaxul mais Siteu dafa daanu mel ne moo daan nag gis nga waa jàmm gën waaw loolu moom mi nañ ko si moom léegi daanu mel ni moo daan moom mooy Lac de Guiers numéro 3 loolu mi nañ ko si moom parce que mënoo ñëw bëre Lac de Guiers nga bëree ni nga bëree nga nekk xale di bëre comment royal ñëw taxawee ñii te ni nga ko defee Modou Lo Eumeu Sène ba mu tolloo si jot royal ba mu mu ko ëpp ñaari yoon daa ñëw duma ko daan ko fokkati ko dem yoram Modou Lo ba mu soxla roi bi dëgg
daa ñëw duma ëma seen mu daan mu dëgg dem yoonam moom mooy xale dafa ñu imposé su dugg na boobu lamb ji day am jëli par force mais moom bëggul woon bëre bi xëy na ñii la bëggee woon am ndam daanu mel ni yaa daan loolu am problème nangu leen ko nag parce que xale la mbooloo bëri topp si ginnaawam moom staff bu mat sëkk ma déglu si ménagère Max Mbargane mu ne ñëpp di ko dégg Père Max ban bëree premier round bi ba ñëw ba mu ñëwee si moom Siteu da ko ne baal ma songu Modou Lo mu ne ko boo ko songee daanu Père Max Mbargane moo ko wax ñëpp di ko dégg moom mu ne ko bul ko songu ndax soo ko songee daanu kon moom xam ne stratégie bu ñu tegoon lan la mais ñun moom foro suñu bëri woon 70 combats billaahi wallaahi loo xamul la ak di yëkkati xam loolu wóoroon nañu dégg nañ ci Modou Lo def na benn sortie am kàddu yoo xam ne wax na ko mais dafa am ay kàddu yoo xam ne dañ ko force yowu bay ñu ne Modou Siteu avant muy ñëw bi ko Modou jiitoo mii ne maanaam terrain bi lépp li nga xamante ne Modou mi ngi ko doon def Siteu da doon am ay information ba bi mu ñëwee fépp fi nga xamante ne Modou dafa miine woon Siteu dafa dindi lépp loolu moom du dëgg ndax ñun Modou ba muy dugg fa ñu fekk ñu ngi si sumukaay bi taxaw Siteu ba muy dugg ñu ngi si sumukaay bi taxaw yooyu ay détails ay billage psychologique la rek amul kon comme lamb moom jeex na amul problème nan bàyyi lekk mu sedd Siteu da leen a jekku nag Modou Lo du mbër bu ñuy jekku Modou Lo tër ko yomb na mais ren ko moo jafe tër ko yomb na mais ren ko moo jafe Modou Lo du mbër bu ñuy saraxe dama ne Siteu keroog mbër bu mu bëreeloon te nekkul Modou Lo day daanu keroog yàlla xam na ko bëri mbër bu Modou Lo Siteu bëreeloon te nekkul Modou Lo da ngay daanu kon bu ma la déggee njàmbaar dëgg moo leen ci génnee njàmbaar ak ñi ñaan Modou Lo fulla bu mat sëkk mu si am nga taxaw mu si am moo war a lamb ji demee nii mais ñun bu ñu ñàkk lu fayda Siteu kon dañuy duma daañu parce que nag xam nga ñaari mën kenn te ñett du bëri ngay bëri ak lu lamb 90% ñëpp faral benn mbër ñëpp di ko génne ay sarax ñëpp di ko fayal sëriñ gis ay borom alal yu fay sëriñ pour Modou Lo daanu mais ñun loolu daa yëngaluñu sax mais est-ce que bëgg comme Modou dane xëy na am na ñoo xam ne dootul bëree teeg ñoom est-ce que nekkul tamit couronne bi lañ bëgg xëy na su ko Siteu yoree mooy gën a yomb ñu jël ko ci moom xanaa CNG wut benn couronne bu bees teg ko man nag samay wax moom man xool ma ku mu neex ak ku mu déranger ku mu neex ku ne loolu sa affaire la man kenn moom maamu sa bu ma neex lay wax mu ko waay gisee sa affaire la ku mu nax rek ku mu déranger nga dee dañ koy bàyyi rek la am couronne bi yàlla xam na ko bii mooy 100e fois ma koy wax jibbantane ama ba léegi ma koy wax bu foo ko ay caaxaan ñun lamb duñu si gan métier boo def 20 ans doo si nekk doo si gan xëy na coole mën naa bari ñu naan diw coole bari mais ñun xam nañu ñoo ñen xam nañu capable si la am xëccoo daf ñu bañ a jaral rek ñu dem perte ndax jaral ñu mais xëccoo bu ñu jaralee barki yéen yàlla ma xam du ganaat mooy jox suñu bët daanu loolu foog mu leer te ñu ngi jëma si ay bis man lamb defatuma si dara coono moom si bàyyi fi mu nii ak plaisir ñaari comment ñu ma des sama dégage si lamb ñaari combat yàlla xam na ko man li ma moo la dese mais instant bi moom benn bi daanaka du bu Boy Diop 2 bi wala am na yeneen ak bu Ada Fass ñaar bu ndaw rek bu ñu bëree le 4 avril man nga bàyyi làmb soo sëñ Mor nag junj doy na bon loolu junj la de parce que yow nag gëm naa ne feeg Modou ngi ci làmb moom bàyyeegoo non non mais tey Modou mën naa toog sama kër di ko ñaan dootuma dem man li may des làmb yombul sëñ di ko des làmb tey lu bëri mën naa ko si làmb li ma war a am si làmb yëpp am naa ko man bu dee ay millions teewatuma si làmb bëgg ak amour bu ma téye si làmb ndax man maa ñaan mbër ba pare jël sama xaalis jox ko jël ko ay bolog bi wala jël mbër jox ko lu mu rugi kon man làmb la moom si bàyyi amul moom si bàyyi jub loolu laay xaar Ada Fass ñaa bu ndaw suñu pare après ma nekk si leneen loolu mbëri duñ ko nangu jour yi ma am ñëpp mbëri xaas téeméer junni yoon loolu su ma déggee yéen sëriñ si wax ay daan daf may jàpp mu mel ni sëñ Mor comme ni nga ko waxee tey am nga possibilité ñaanal ñu bëri ñoo xamante ne xëy na kenn xamu leen yaa ngi def li ngay def mais boole woo ci benn wax mais tey dañoo gis ne que sëñ Mor dafa maanaam li la yàlla may lan moo tax wane woo sa bopp ne maa ngi nii parce que gis nañ yeneen sëriñ yi nga xamante ne dañ fee nekk bëgg a accaparer ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo jàpp ne ñoom rek ñooy ñaanal Modou Lo waaw xam nga làmb moom dafa xaw doy waar mais man xam naa yàlla xam na Modou xam na ndax démb si guddi ñoo nekkoon ñun saa yu ñu ko bëggee gis dañ koy gis bu ñu ko soxla dañu nekk moom xam nga suñu xarit la sequtuñu ay ñaan ndax ñaan benn détail la day jeex Modou léegi mu bàyyi la am ñu bàyyi la am dañu nekk si leneen mais ñun ñii ñaan ñoom xam nañ seen bopp ñu xam nañ suñu bopp man su ma neexee laa wax làmb chaque dimanche ma ñaan mbër ci VIP yi chaque dimanche ma ñaan mbër man chaque dimanche VIP woo ma dañuy juboo la ñàkk juboo si kasa rek mais man ama problème ñaan man li may ñaan làmb mos gën a tuuti mais làmb nee naa la moo nëbb sama métier moo tax ma bëgg jël làmb teg ko nële parce que def naa sama preuve ba pare dootuma si def lu ma si def woon yàlla teral na ma si suturaal na ma si lépp lu si ñànk dem man am naa ko si su ma ko jóg lu am si ñànk di ba ñànk njëkkum ko am kon sant naa yàlla baax lu may dawti bay daanu mais xool la leen instant bi nii ñu bëri ne Modou Lo jóge na ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu des na ko combat ci kanamam ñii ne dafay jël Sa Thiès ñu ne Balla Gaye ak Modou Lo ñu ngi koy dox waaw man moom
côté bi nekkee ñaan lan géré Modou bu ne aca combat rek ñu taxaw suñu jaaj jug mais man buggutuma Modou Lo ak Balla Gaye bëri buggutuma ko Balla Gaye daanoon ñaaroon d'accord nañ moo ñu mën nañ bëri Sa Thiès nañ bëri comment jànq la ñu bëri Tapha Tine sëñ Mor nag yéen a ngi jël Siteu am difficulté bëgg a jël Tapha Tine loolu day dara si làmb mais ñun difficulté bu ne am Balla Gaye amoon na ko si Gris Bordeaux loolu bu ñu ko fàtte Moussa Gueye Yékini amoon na difficulté boobu si moom Boy Niang amoon na difficulté boobu si Lac de Guiers ñun tey ñoo am difficulté boobu loolu du dara loolu du fi gan loolu amul problème nan ñu jox Sa Thiès kon jëm rek Tapha Tine mais Balla Gaye moom franchement dooñu daan na ñaar yoon mënu mën loolu nag nañ ko xool ku la daan ñaar yoon wax dëgg yàlla mënu mën ak anam yi muy daane yëpp bëggatoo leen bëreeg moom bëggatuñu bëri moom te man bëreeg moom mën na nekk sëñ dama bëgg ngeen yeewi sénégalais parce que supporteru Modou Lo yi ñu ci bëri combat boobu noonu bu ñu ko déggee seen fit dootul toog parce que nag làmb ji ku ci nekk am nga sa bête noire te nit ñi ñi ngi laam-laamee naan Balla Gaye ak Modou Lo lu mën a nekk la tey est-ce que doo leen yeewi ñi nga xam te ne ñoom ñooy sénégalais waaw man duma basé si kaddu promoteur wala journaliste wala dara si kaddu Modou Lo laay basé wu te Modou Lo nitu kaddu la te su xasee ba wax jeex na moom moo ne dootuma bëreel képp ku ma mosoon a bëreel dootuma bëreeg yow dootuma may revanche dootuma ñaan revanche waaw loolu nag Balla Gaye bokk si kon nag wax jooju moom close na kon Balla Gaye Modou Lo mënatul la nekk Sénégal kay bëreetuñu ñoo bëgg Modou Lo fay na si combat bii moom Balla Gaye 250 millions pour l'instant taxaw na yàlla xam na ko mais kon xam nga Modou jàmmul xaalis sax Modou yàlla teral na ko gars yi nañu bàyyi combat ba mu seet ñu dem jëli Sa Thiès wala ñu dem jëli Tapha Tine ñu bëri combat jànq mu neex bëri waat bi neexatul mais Balla Gaye Sa Thiès gars yi tamit nee nañ luy kii Modou Lo Sa Thiès gars yi nee nañ tamit luy neex la waaw combat bu neex la Modou Lo Sa Thiès te Sa Thiès tamit wax dëgg yàlla foo ñu may ko sens morom yëpp bëri nañ combat royal morom yëpp ñu bokk génération Boy Niang bëri na ko Siteu bëri na ko Ama Baldé bëri na ko dañ ko may sens moom mu bëri ko su ko defee après ñu xool bu fekkee mën si dara yàlla baax na waaw tey balaa ñuy jeexal tamit dinañ wax ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop numéro 2 yaa ngi koy wax léegi yaakaar naa ne jógee nga si Modou Lo si Boy Diop nga jëm Boy Diop tamit am koo xamante ne moom itam yaakaar naa ne dara la ci làmb muy ki nga xamante ne moom mooy Mor Kang Kang làmb ji ñëw na ba pare Boy Diop demoon na entraîné ji ñëw na mi ngi ci ay entraînement wam tey jii sëñ Mor boo ñu doon wax ci wàccaay Boy Diop nu muy ñëwaatee parce que gars yi nee nañ nag jël na combat bu dis ci moom de waaw ñu ngi waaj comme ni ñu doon waajee rek moo nag ay mbokkam muy suñu doom di suñu xarit di suñu lépp Mor Kang Kang nag bu gars yi fàtte maa ko njëkk daan waaw yaa indi Youssou Ndour keroog de defet bu mu njëkk maa njëkk taxaw ne ko da ngay enregistré defet bu njëkk ñu dem yàlla def ko te incha allah am nañu yaakaar ne day enregistré waat deuxième def tam Diop pare na yor na état boobu tamit man dal na sama xel li si des ñaan la rek te adduwaa seen mu ni ñaan moom mooy gannaaw julli te ñaan amul lu mu si ko suuf waaye nag ci séeréer yi ngeen jógee de te ci séeréer yi ngeen jëmaat loolu du dara làmb la rek boole ñoom mi naa si bool yi ngeen di du gàdde yàlla moo nato foofu quoi mais amul problème ni ngi ñaan bu baax a baax du xam nañ la waa Malika waa Yëmbul géej waay ñëpp ñu jàppale benn barak seen doom Boy Diop le 22 décembre yàlla may ndam te am na si yaakaar ak xel bu dal bu baax a baax a baax incha allah sëñ Mor bu ñu koy dégg dañ naan si làmb ji mais ni ma koy waxee saa su nekk sëñ Mor ni muy ñaanee si làmb ji comme ni koy wax làmb tënk sa lépp noonu ngay ñaanee si li nga xamante ne moom mooy hors làmb macha allah si lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la ci wàllu tawat wàllu listixaar wàllu seet wàllu ñaan wàllu papier wàllu lépp loo xamante ne rek nit da koy soxla ci dundam mu toll ak situation bi nga xamante ne bëgg na mu saafaraw waaw ñu ñuy ñaan làmb mos gën a ndaw leen rek la mënul ñaan suñu àdduna mooy jigéen bu toll diggante jigéen bu mënta am doom rek la mënta ñaan loolu ñu si dara du suñu domaine góor goo xam ne dafa télé dab la loolu mënuñu koo faj su weesoo loolu lépp dañ koy faj man ñi may ñaan nekk bitim réew mu ñi may ñaan nekk Sénégal ñi am jafe-jafe kayit wala ñi fa ñu am jafe-jafe yoon ci leen si kaso ma leen di génne du jox du xaaj nga nekk fii Sénégal loolu yéen ci du sotti loo dugg mu dëgër nga nekk jigéen am problème sëy ñu la da nga am far rab soo ñëwee si 40 jours da nga koy indi li ma lay jox su ma ko joxee si or nga koy boole sangoo ko 40 jours da ngay borom kër góor gu ne da nga am ci loo rab munoo am soxna wala sëy boobu mu yàqu soo ñëwee saafara ko leen rek la mënut a saafara muy jigéen bu mënut am doom bayre moom yaa ci toog ndax maa ngeem bi Modou Lo ak Diop 2 moom gis nga doy na seede ci bayre moom suñu yëf la borom place ak ñu ne Europe ñu soxla bayre tubaab yëpp dañ koy saafara cat ak làmmiñ mi sonn réew mi ak toj liggéey sangat yi ñun sangat bi nga xam ne moo dindi cat bu gën a yomb 6200 la juróomi ñax la da nga ñëw sang ko fii lépp loo xam ne mu woon ci yow di cat di gàllankoor di liggéey di jafe-jafe dañ ci yow xam nga dëkk bi dafa metti foofu ñu def social ñun ne la ñaan dañ koo def rek pour dimbali jàmm yàlla yi mais guddi ñu toll yàlla teel nañu si ñaan
am na benn waaye bu doon sànni xel man ko man su ma toogee 20 ans ñaan ma kenn ñëw si man ma tëj si ma néeg bi damay xëy di lekk di naan di fas soxla di fas soxla jaamu yàlla yi barke Cheikh Tidiane mais loolu duñ ko doxee duñ ko waxee lépp ñu def day ànd ak dal ndax ñu ay taalibe Cheikh Tidiane lan kontaan na nag si ñëpp di balal ak tamit ñëpp surtout ma ñu ànd ak Modou Lo muy góor jigéen bi mag ndaw képp koo xam ne jëflante nañ jëflante bu ñaaw wala ñu wax lu ñaaw nga xam dérangé woon na la ñu koy tuub du ko jégalu te xam ni sport la day jeex am na ku nekk si Modou Lo comme maam duna laalante woon tey maa ngi koy jégalu bu baax du ko tuubal xam nga sama benn waay la xam nga nekk si Modou Lo moom benn kàddu bu ma waxoon ma def sorti tontu ko mu jur polémique xam nga tool yu bari ay nit yu baree bari woo ma maa ngi koy tuubal bu baax a baax a baax a baax du ko jégalu di ko wax ñun amuñu benn temps di wax nit lu ñaaw wala ñuy wax nit lu bon dinaa jël suma téléphone dinaa ko woo ñu waxtaan xam nga réeroo amul ñàkk waxtaan moo am moom tamit lépp la kilifa la si Modou Lo kon tey ñu ngi koy jox la wàccu waayam bu baax di ko tuubal di ko jégalu di ko wax xam nga loolu sport la moom rek day jeex ñu dañuy continuer suñu vie waa kër Siteu ñoom ñëpp DG Abou Ndiassa xam te ni am na ay baat ma leen sànni woon te xam nga booba tey amul dara lu ñu wax lu ñaaw wala ñu def ma ñaaw maa ngi leen tuubal ñoom tamit di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax ñu wax sport moo demee noonu da nga ko defoon pour jaay bis bi jaay nañu bis bi weesu na maa ngi tuubal waa jàmm nga ñëpp di leen baal ak di baal ak waa Sénégal ñëpp du ñu waat Parcelles Assainies 1/26 surtout ma carte déggoo unité 7 fi ma juddoo màggee fa ba yàlla dogal dama màqadi Malika di sant waa Malika gépp di baal ak ñëpp di baal ak ñëpp si ta jàmbaar la champion la jërëjëf terew ko dugal recours de recours boobu ñoom dara moom dëgg yàlla daanu kon Siteu daanu Siteu de mi ngi jibile victoire am li ma si jaaxal man Siteu du am dara mi ngi jibile lu muy jibile def tam mais neen day dugal recours moo daan dugal na recours ba pare kay nee na moo daan moom Siteu daal lu kenn du mujj fenn bu génnee rek mu ruus mais tey sëñ Mor balaa ñuy jeexal sama xel moo ci génn tey en tant que ñaankat combat yi day toll foo xamante ne yéen ñi nga xamante ne yéen ay ànd ak mbër mi wala ngeen koy ñaanal da ngeen di jot ay menaces di jot ay saaga bu ngeen defee ay sorties des fois sax dañuy mujj tëj commentaire yi loolu naka ngeen koy dundee. waaw man ak yàlla daa dogal man damaa dëgër bopp man noo nga dara laa déstabiliser am yombul mentalement dama pare man saaga man day defal lu neex man li ma bëgg def na koy def en tout cas su fekkee dama def sortie wax si sa mbër tax ngay say di ma saaga su dimanche def force boo ñibbi da ngay jooy man su ma gën a tooñee dama ko fay bàyyi duma bàyyi moom duma moromam su fekkee sa mbër moo tax may saaga mënu maa jot si yow ndax maa bu taxee doo ma saaga sa mbër daa mën a jot dama koy def la affaire par force bu dimanche soo ñibbi da ngay jooy billaahi wallaahi wa taala moo tax man yooyu xam nga yëngalu ma man Ada Fass bëri na fekk mbër ñëw suba la commencé 3 heures du matin ñu duma ma téléphone di ma saaga ne di wax ay waxu ñaaw ma tee ko ba mu paase ma envoyé ko vocal ñu ko billaahi wallaahi wa taala suba bu dee di nga reer yàlla naa dee doo reer sa papa du reer sa du reer te man demee noonu la demee man du ma si boole wax ju bari loolu xam nga fii Sénégal la nekk ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ay lam la mooy lam loolu lekk ko si dërëm ma lekk ko si dërëm di day jeex nañ ko rafetal rek ku ne am nga droit far fi la neex mais na nekk kàddu yu rafet saatuwaa barki dem ni ngi tëj kotom ndeysaan maa ngi koy dégg mu koy wax ba ki nga xam te ne moom mooy Fallou Clémenceau il paraît que da see gaañu yu metti Clémenceau sama xarit ma koy ziar moom tam di ko ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom taxaw ko sëñ Mor ba sa dernière cadre kon Modou Lo buy bàyyi day yóbbaale couronne bi ba tey fa nga taxaw parce que gars yi ne nañ état bi ñu gis nii dalul xel bu jëlaatee mbër bu pare mën naa kii Modou Lo xoolal même bu toll ni man mi toll ni man di bëri couronne da koy yóbbaale couronne da koy yóbbaale ay ca loolu leer na ñu ngi lay jaajëfal jërë ngeen jëf